tey bokk ko ñun sénégalais yëpp waaye ba léegi ni ñu koy waxee rek suñu borom moo ko wax kullu nafsin zaa'iqatul mawt bakkan bu mos dund di nga mos dee ni ko noonu nag ñu taxaw ak monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye doon it koo xamante ne askan bi xam nañ ko waaye Sénégal lekk ñor ko saa su ne muy jug di bokk ak ñoom lépp loo xamante ne rek seen mbégte la wala seen bànneex tey nag ñu fekk ko ci bésu tiis bi nga xamante ne suñu yaay maman Kiné Diouf Diaga moo fi jóge monsieur le ministre ñu ngi lay nuyu di la jaal di la masaw bu baax ci tiis bi ñu bokk. waaw maa ngi leen di fay di leen jaale yéen tamit parce que ni nga ko waxee ñëpp ñoo ko bokk. muy lu metti coro bi ma koy tàggee daf ni ma papa nga baal ma de li ma lay wax metti na lool xam naa fi mu egg ci yow mais mënuma la ko bañ a wax. parce que ñoom xamoon nañu relation yi nga xam moom laa am ak la famille de Thione Seck. particulièrement Thione ak soxnaam si nga moo fi bàyyi ko tey. d'ailleurs Thione daaw ma wooyu mukk Serigne Mbacké daf man woo rek xaritu Diaga. su ma nee xaritu Diaga man ko bàyyi waali ñu ree. muy lu metti parce que Thione bu mu fi jógee yàggul ñu di ko jooy. noppeeguñu. doomam jiitu. doomam jooju aussi mu nekkoon ko nga xam ni ñi ko xam yëpp xam nañ ne doom la woon ci man. tey yàlla def li ko neex Diaga dem fekki leen. muy lu tiis foo ko natt weesu na ko parce que bu dul woon lu ñu di ay jullit gëm yàlla dañuy wax ne dañ leen a singali. singali mais yàlla boo ko neexoon ñun ñëpp ñu àndandoo mu yóbbu ñu ci benn jour. mi ngi may fàttali rek bi fi suñu wayjur Serigne Mansour Sy borom daara ji jógee fekk avant loolu soxnaan su tedd soxna Mam Xaar jóge fi ñu teg ci ab diir seen doom ju jigéen jóge fi yàlla mooy defe noonu c'est même difficile pour me trouver les mots pour wax dëgg-dëgg li nga xam ne moom laay sentir mais dama wax sànq ci benn poste ni Diaga moom mission accomplie te loolu ku ko wax kenn du la weddi ndax borom këram moo ko gërëm ba woy ko te du benn woy xëy na bi mujj nii daf ci gën a siiw mais jëkkul ci boobu ñaareel ba ñun suñu culture suñu cosaan ak suñu aada dañuy wax liggéeyu ndey añub doom kon mën nañu jàpp ni li mu liggéey ci kër Thione feeñ na ci doom yi nga xam lu ñoom la jur parce que macha allah yàlla mi ngi leen di suturaal ñeewuñu kenn yàlla na sutura yàgg. waaw comme ni nga ko waxee rek sa xarit la woon moom ki nga xamante ni moo di Papa Thione tey yombul cër li ko yàlla may sa borom kër siiw sa doom siiw waaye yombul ñuy dégg Mama Diaga ci yenn yi ban façon nit la woon. non mooy li ma doon commencé wax léegi dina mission accomplie. parce que sëy ba sa borom kër sant la. nga yar say doom ba ñëpp xam ne yaru nañu. te kenn mësul a fekk fenn foo nga xam ne dañu naan kii lu mu fi def. loolu du sax ngóora peut-être mais lu yàlla jagleel doomu aadama la ak jamono ji ni mu mel ak demale fekkal leen lu mu mel ni mu mel mais Diaga ku ko waxal dara rek sa waxu bopp la mais dooni fekk naa ko ci nangam dooni gis naa ko ci nangam demul dikkul et li may wax nii mën naa ko wax teg ci kaam parce que jëkkëram moo ko wax. ay doomam seddal ko seen yaay leen rek mooy yitteem muy dem ci armeer yi ba toppatoo ñu feebar loolu rek moo nekkoon yitteem ci li ñu koy dégg. mais loolu yëpp boo ko boolee xëy na moo ko jox li nga xam ne tey moom la am. parce que kenn ku nekk la ngay dund yaa ko xam mais sutura yàlla dafa yaatu. te bu fekkee ni yàlla jox na lu sutura jox la sakk nga ni ma ko waxee léegi rek nga uuf sa jëkkër ba jébbal ko borom bi. yar sa njaboot. ba kenn amul lu mu leen waxal je pense que foofu la nit mun a yem te macha allah fi nit mun a yem egg na fa. li ci des rek mooy yàlla na ko yàlla xare àjjana. uuf njaboot gi mu fi bàyyi. xëy na nit bu demee dinañu jaaxle ci njaboot mais yàlla moo yor ñëpp. nga nekk fi yàlla moo leen yor nga bañ fi nekk yàlla moo leen yor. donc yàlla na ko yàlla xare àjjana. Thione fa mu tëdd yàlla na ko yàlla xare àjjana moom it. njaboot gi fi des it yàlla teg ci boppam loxoom. loolu yëpp rek day dellu si ci responsabilité boo nga xam ne nag doomam di Wally Seck gën na ko am parce que boo nekkee ak ndey ak baay ak say rak. yàlla jël sa baay jël sa ndey tey. sa responsabilité dafay gën a yokk donc yàlla na ko yàlla kattanal dooleel ko. ba responsabilité boobu mu gën ko mën a assumer.
li ci des rek mooy képp ku doon xaritu Thione wala ngay mbokkam rek yàlla na nga am conscience boobu ba gën a jege xale yi gën leen a jàppale gën leen a wéttali parce qu'ils en ont besoin. yan kàddu ngay dégg sénégalais ci saa su ne rek waxante lu ñaaw xaawente sutura. beneen yoon ñu dellu si ci loolu pour le moment je pense que mën naa yem rek ci. mën nga yemale foofu. waaw jërëjëf ñu ngi lay masaw bu baax. merci merci jërëjëf. tey nag ñu ngi kër Thione Seck ndax dañu annoncé léegi ne soxnaam Diaga dafa wàcc liggéey donc bu fekk suñu benn xarit bu yàgg tudd Lama Niang ma gis ne ci njëkk ci kër Diaga bi ñu annoncé nouvelle bi ci nga bokk sa relation ak famille bi lan la d'abord. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu. bi ñu la annoncé ne Diaga dem na lan la def. waaw moo waral lii du lu ma programmé génnuma sama kër bu ñëw fii de. je l'ai appris en cours de route. en cours de route. ba ma ko yëgee. mbokk taalibe indi na ma fi. waaye mbokk deret indi na ma fi. ndax sama yaay ak Thione Seck bokk ndey ak baay. maa Yacine may sa bige maa Yacine aju naa mi des ci ndoom jarga dem ba ca lambay jiin fana ma reet borom jaam yu ñuul yeeg ñu weex ñi ku ñu leen may ñu ànd ak ñoom dem ñoo ñooy sunuy moom Serigne Touba teral leen ñu ànd ak kuy taxaw ndax cëru yàlla ak gëm rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam loolu ma indi fii tey. bi nga duggee ci kër gi biir kër gi dama la gis nga dugg ci biir kër gi lan moo fa am ban atmosphère moo nekk foofu. je sais pas tàmmuma di wax li ne ci biir kër yi. yarewuñ ma ko. y a la tristesse y a la consternation. waaw mais loolu c'est évident mais bien sûr. y a les larmes aussi. waaw mais bien sûr loolu mënut a ñàkk kullu nafsin zaa'iqatul mawti inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. ci yàlla la ñu bawoo fa moom la ñuy delloo. ruu dafa fort dafa diis. faaw tiis dafa foog moom tristesse. faaw ronga ñi génn. waaye kenn saalitul. ñëpp a ngi ànd ak gëm ñëpp a ngi tudd yàlla ñëpp a ngi dal. ndax moom ku gëm yàlla la woon. dañ doon wax sax day dem di sang néew lu baax lu ne da ko daan def. waaw xëy na looloo tax doomam yi mel ni. ak man mi ndax man ba may xam ni Momy Seck sama mbokk la yàlla su ren laa ko xamee école. yàlla su ren waaw mu laxasuma di jooy bëggal ma boppam ñu ne ma lii du neen. moo ko sama yaay gis naa ko tudd Momy Seck nee na Thione Seck ay papaam mu ne ma kooku de deret a tax muy jooy. boobu ba léegi bàyyiwuma keroog ba may waaxu di dem cité góor gi. si laa ñëwaat moom nii ci yaayam mi dem tey laxasu ko ñu ko man la Lama Niang. waaw man la ñu boole woon ak Momy Seck lépp lu papaam war a recevoir ñun ñooy yore accueil ñoo yor accueil bi ñun ñoo leen di dalal ci fulla ak liggéey. ak yar loolu ci njabootam daal laa leen xamal. Lama nee nga ma sànq xol du óom bañ koy bës lu tax nga wax jooju. xol du óom bañ koy bës dama ko wax la ko yéen ñi góor wax ñu ko ñun ñi jigéen ak mag ay ndaw. mag ak ndaw waliwu góor yàlla ñëpp am xol. waaw métit ñëppay jooy. lu metti la waaye dama ne ay jullit lañu. ay taalibe Serigne Touba lañu. Serigne Saliou lañu amoon. mu dem Cheikh Béthio Thioune dem ñu tiim suñuy waajur def ni ñu def waaye ngal la bañ ñu bàyyee nii ñu bàyyee muy akub taalibe akub defaru. Wally Seck boo amoon message booy wax sa frère Wally Seck en tant que mbokk deret loo. di yàlla dimbale na ko ba mu bëri soppe bëri ndey bëri baay bëri mag bëri famille yàlla da koo njëkk a booleeg Wally famille waaw moom loolu laa koy defloo yàlla da koo njëkk a booleeg Wally famille kon mu xam ne ni moom na xoolaat boppam. waaw na xoolaat boppam bu baax te ne li neexoon yaayam ne li neexoon baayam ne li neexoon Momy Seck sama sœuru xol boobu. may jooy te noppeeku ma. waaw loolu bu ci newee. il sentira toujours leur présence. ma koy jox conseil ñëpp. bépp nit bu la jege bu génn àdduna da ngay nekk ci li mu bëggoon rek. tu sentiras toujours la présence de cette personne partie.